Malik yow daal ni nga ko bëgg a jàppoo da ngay xëy sañse di wër rek taxawaalu rek nan ataaya damal rek àdduna ngi sa kanam de. waa mais père bàyyil yooyu nag temps yi da nga ma sonal quoi xaw ma nu mu fa demee noonu père bàyyi ma dund waay bàyyi ma lakk sama picc. yow may sa bàyyi nga naan ma bàyyi ma lakk sama picc ban picc ngay lakk foofu yow jëm sax doo ko lakk parce que amoo njëriñ courant kër gi moo ngi nii sote jéemoo ci dara depuis démb kër gi amul courant. tu es un enfant sans vergogne Malik amoo jom courant bi moom xam naa ne su ma ko defarul sama bopp du ñëw xaral ma jóg takkalee sama bopp féel yi xam naa ne su ma ko defal moom du ma seetaan télé. papa xam nga da ngaa dëgër fit lii courant la de tey ngaa bàyyi fil yi. t'inquiète pas Malik li nga may gis nii def naa électricité pendant 10 ans avant ngay judd. ah bon. waaw courant miin naa ko de Malik j'ai été chef de chantier courant sama domaine la je le maîtrise parfaitement tout est sous contrôle. xam nga Nelson Mandela. waaw. mais maa installé këram courant bi yëpp maa ko defar. xam nga Che Guevara. Che Guevara. Malik Che Guevara maa installé këram. non.